dama ñaan nga bëgg dugg àjjana Allah salaamaaleykum. wallahi daa yomb waaleykum salaam mbokk yi maa ngi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm nuyu kennal yàlla ak yeneen mbokk yëpp nag yi nekk ci kaw ak ñi nekk ci suuf kennal yàlla dama taal léegi li téléphone bi ma dégg ngay nettali histoire bu jara def ay jàngat mooy bi ngay wax ci ne waa ji dafa dugg prison 6 ans. 6 mois waaw macha allah 6 mois waa ji màggal jot ñu cotiser ko ci ginnaawam mu génn ñëw ñu ne ko da nga fi am bor loolu dafa reetaanlu de léegi après ñu ne ko bor bi mooy sa màggalug sëriñ bi mu ne man kat sama sëriñ seet si wu ma woon durant 6 mois yëpp kon duma ko nangu bor boobu duma ko fay wallahi azim loolu dëgg la te li gën a yéeme moom mooy que ne bu ma la waxee ne la muuma yi am nañu daayira muuma yi dañuy yóbbu àddiya kuy jël àddiya muuma kooku noonu lan nga siixlu koo xamante ni kii mënul wax nga xamante ni ñoom dañoo yelloo ñu leen di sarax di leen jàppale di leen dimbali yow kooku noonu ñooñu dajaloo indi seen xaalis seen dërëm ñaar dërëm ñetti dërëm léegi après yow nga jël ko àddiya te lii nii benn murit moom ko waxoon wallahi lazim benn jour xola fekk dafa doon jéem a bàkkoo loolu noonu ci groupe Daaru Sunna muy wane ne yéen da ngeen foog ne àddiya yi ñëpp a koy joxe xam nga ba ci muuma yi sax dañoo am daayira dañuy joxe àddiya moom pour moom loolu ndam la fekk ne loolu gàcce la vraiment ah li olof di wax naan gumba ku ko saraxul bàyyi koog la mu yelwaan wala non ñii yàlla jubal vraiment loolu rek laa bëggoon a yokk ci mbir mi salaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah fàttali li nga wax ni nag maa fàttali sax xam nga daayira moom gis naa ko ren ji ñu di présenté ak muy liyaar xasit yi ñi di jooy waaw gis nga ñàkk fasal baaxul vraiment fasal moom wér dañuy di ki xool maanaam te gis nga nag la leen teg ñoom itam dañ ko nangoo tegoo xam nga defe naa magam jumul mu nangu tekk ka dagan dëgg la xam nga xooloo ku mel noonu ki nga wax waaw gis nga daayira silmaxa sax dina ko kere dëgg la handicap la dina ko kere comme que gumba ñëw comme que muuma ñëw na waaw yeneen daayira yow ñu waaj te xam dina ñëw dëgg la wala parce que business la te ñoom comme que Sénégal dama mën a toppandoo day gis daayira boo xamante ni muuma la su ko defee nag ñu imposer leen wala ñu def ci seen xel yi daayira silmaxa war naa mën a am kon daayira handicapé yi nga xam ne ñooy toog ci pousse-pousse yi war naa mën a am te gis nga ñooñu ñëpp yellanti ko woon bu ñëwoon foofu jëlee fa ay xeewu yóbbu seen kër bu déedéet waaye ñoom ñooy ñëw andi seen i teraanga seen alal seen dool seen lépp def ko xam naa dafa am appel gis nga Axil Karim fan yee passé ñoom li lay wan ne ñoom ñi ñuy jox xaalis bi ñoom lañ leen di dig sax mënuñu ko mooy àjjana ga nga xamante ne moom la ñuy yaakaar ci ñoom àdduna fii sax mënuluñ leen fi dara xoolal temps yii nii rek ngeen gis inondation bi nga xamante moom mooy am foofu noonu ñaata ci ay milliards wala ay millions ñoo dugg foofu ci dëkk bi léegi ñoom lan lañ ci def te nag damay faral di wax loo xamante ni dama ko gëm mooy que ne depuis jamonoy Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky Sall Diomaye ba suñ jonn tey jii nii wallahi bu fekkoon ne milliards yi fa mës a dugg ak mallette yi fa mës a dugg yëpp defoon nañ ko ci
soxlaay dëkk bi ni kon dëkk bi dina mel ni Dubaï wala mu jege Dubaï ndax Dubaï la ko defar ay milliards ñoo ko defar ay xaalis ñoo ko defar ay doomu aadama ñoo ko defar waa mais fii tamit pourquoi ay milliards di fi dugg ay doomu aadama nekk fa te ba léegi mënuñu koo defar te temps est passé maa ngi gis benn audio buy circuler ñuy wane ne dafa am benn bàmmeel bu Serigne Awa Ba boo xamante ni dañ fa ñëw jël xaalis bañ fa doon tuur yëpp am ku ko sàcc daal xaalis bi ñuy sonti ci bàmmeel yi ne dafa am kenn ku ko sàcc ñuy def benn déclaration di wane ne képp koo xamante ni gis nga xaalis bu bari ay weccet buy wane ne xaalisu ziar la na nga ko signalé ak yu demee noonu ki tëdd ci bàmmeel bi kooku yëgul sax xamul sax ki sàcc mën leen jox xibaar ne diw moo sàcc alal bi wala sax mu téye ko léegi après kooku noonu ngeen koy yaakaar àllaaxira moom àdduna gii mu nekk nii mënu ci def intervention xaalis bi xamul fu mu dugg ku ko jël ba yéenay mujjee def ay démarche di def ay recherche xam nga lii moom mooy caaxaan dëggantaan mais magum jëmm nag li nga wax rek luñ ko teg mu nangu ko rek daf dagan na ci moom mi ngo na aus billah salaamaaleykum waaleykum salaam na bañ a mel ni gars yi naan sàcc seen ak wanop di la gëwër la de sàcc seen ak wanop di la gëwër la naan xaalis da nga koy jël te boo ko toppee ba ca biir xam nga ne foofu ko mën a sàcc bu xaalis nañ ko sécuriser ay numéro ñoomi neen la war a doon mais axi xaaral ma jox la beneen gis ngeen vidéo boobu di circuler waa ji yore daayira fii ci Dakar bi mu yoree daayira bi après léegi gars yi yóbbu addiye moom mu war ko yóbbu ci biir enveloppe yi mu def ci ay kii la ci def nan la tudd ay billets yooyu ñuy bindee feuille yooyu ñuy bindee kii nan la tudd seen xaatim yi feuille blanche yi la ci def ci biir enveloppe yi après gars yi di ko jébaane vidéo maa ngi woon ak moom de mais sàcc moom dagan na wala daganul moo ñii di xool góorante la rek gis naa commentaire vidéo boobu xool ñu bari gëmuñu ko nag ñu waxee wax na ba sonn naa diw yow mi joxe nangam waaw xool commentaire di nit ñi doxoon de yow xam nga vidéo bi xam nga vidéo bi xam naa vidéo ba da ci boy balaa naa tuuti nag exemple mu naan yow Daaru Sunna yow mi ma jox addiyeen temps yaa ngi nii ay kayit nga ci def nag waaw ay waay loolu yomb na di dëggantaan ak ay yomb wala mu sànn waaye comme que mbir mi moom noonu la moom nappante la rek ala ko yàlla na yàlla jubal yii lépp te gis nga lii mbokk yi wax as tuut la par rapport ak la ca biir dëgg-dëgg ren yi gis na barkaat dem gis naa xam man ndox ma am na digg ba tey ndox maa nga fa booy ni seen kaw terrasse di live te naan xoolal lii te suñu ko naka naa lii jaam Tuubaa ni kenn mën ko wax soo ko waxee am jóg dal ci sa kaw wala da ngaa ñàkk taalibe wala dina déggul ndigal te li am wallahi jeunesse balaa ñu bàyyi ci ñoom léegi dara neexul ci xam nañ ñëpp ay mafia parce que li ñaan xaalis dugg na 45 milliards nangam yoo xam ne pour ndox mi ba léegi gisuñu ci dara noonu la seen adduna bi gis ngeen ni mu jagadee yéen taalibe yi surtout yéen waa yooyu ñu dëkkee foofu nga seen adduna yi ni mu jagadee yàlla xam ne bu ngeen la jur seen pas-pas yi yéen koo wéral ba dajeeg seen borom na ngeen am mbégtees kanam borom subhanahu wa taala allah xaw ji jagade na ngeen ko fa am yàlla jox leen ay xel yu ne ay prophète ñu bàyyi fi woote bu set wécc amul njaxas amul dara tawxid kese ngeen lànk duñ ko topp ngeen lànk ni foog ngeen bokkaale yàlla foog ngeen utal ko ay nend ay andaat baax na lii ku ci jógut muy man muy ku maa doon daa qaddarullah ba dajeeg sa borom ci pas-pas yi ngeen yor yoon wi ngeen tegu loolu moom mooy jural li kay te yàlla naan xasira dunya wala axira loolu moo ko koy jural yeewu leen mbokk yi dina wax leen di dund te ñu xam ne dëgg la métti na nag waaye dëgg la métti na lool ci ku ko xamante ni lii nga gëm lii ngay dund dëkk ci zone boobu ñu la koy wax xam nga ni métti na
waaye nag xam nga